Salam, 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 ya salam, Serigne Moustapha Sy. Salam, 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 ya salam, Serigne Moustapha Sy. Qasiroy qasir, qasir dem na tool Serigne Moustapha Sy. Qasiroy qasir, qasir dem na tool Serigne Moustapha Sy. Xalifa di tool bi bay leen ba docteur yi mooy liggéey. Alors bu damee ca waari mbay si kori bay sanam. Xalifa di tool bi bay leen ba docteur yi mooy liggéey. Alors bu damee ca waari mbay si kori bay sanam. Tolu diine ji doon na bëgg a booy jag na tool bi bay na waaram. Tolu diine ji doon na bëgg a booy jag na tool bi bay na waaram. Cheikh Moustapha Sy suuxat na tool bi naat na meññeent baa ngi. Cheikh Moustapha Sy suuxat na tool bi naat na meññeent baa ngi. Galu jur yi teer si na fii jubal ki leen moom si jubal nañu. Galu jur yi teer si na fii jubal ki leen moom si jubal nañu. Xale yaa ngi sell di sellal, soxna yaa ngi yiw te teey. Xale yaa ngi sell di sellal, soxna yaa ngi yiw te teey. À l'équateur de l'espace mystique du sage de Bandiagara, celui qui, dans sa largesse d'esprit, a réparti et sa mission et son héritage sur ses 5 lieutenants. Les guerriers de lumière qui n'ont cessé de s'investir et pour le maintien de la lignée prophétique et la constance de l'œuvre de Fès. De Bakary Wele à Demba Bouna, il infligea. Avec Alpha, il installa. À Abdallahi, il instaura. Et enfin, Bala, il incrusta. Ce noble mystique et spirituel a réussi ces grands hommes de tous les temps. Serigne Moustapha Sy, la somme des 5 lieutenants est le déclencheur d'une nouvelle génération pour la continuité et la constance de l'œuvre de Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam et de Seydina Cheikh Ahmad Tijani Chérif radiyallahu ta'ala. Salam, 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 ya salam, Serigne Moustapha Sy. Salam, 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 ya salam, Serigne Moustapha Sy. Salam, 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 ya salam, Serigne Moustapha Sy.
Salam, salam, salam ya salam Serigne Moustapha Sy. Xasiroy xasir xasir dem na tool Serigne Moustapha Sy. Xasiroy xasir xasir dem na tool Serigne Moustapha Sy. Xalifa di tool bi bay leen ba docteur yi mooy liggéey. Alors bu damee ca waari mbay si gori bay sangam. Xalifa di tool bi bay leen ba docteur yi mooy liggéey. Alors bu demee ca waari mbay si gori bay sangam. Tolu diine ji doon na bëgg a fooy jar na tool bi bay na waaram. Tolu diine ji doon na bëgg a fooy jar na tool bi bay na waaram. Cheikh Moustapha Sy suuxat na tool bi naat na meññeent baa ngi. Cheikh Moustapha Sy suuxat na tool bi naat na meññeent baa ngi. Galu juubi teer si na fii jubal kileen moom si jubal nañu. Galu juubi teer si na fii jubal kileen moom si jubal nañu. Xale yaa ngi sell di sellal soxna yaa ngi yiw teey. Xale yaa ngi sell di sellal soxna yaa ngi yiw teey. À l'équateur de l'espace mystique du sage de Bandiagara, celui qui, dans sa largesse d'esprit, a réparti et sa mission et son héritage sur ses 5 lieutenants. Les guerriers de lumière qui n'ont cessé de s'investir et pour le maintien de la lignée prophétique et la constance. Salam, salam, salam ya salam Serigne Moustapha Sy. Salam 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 ya salam Serigne Moustapha Sy. Salam, salam, salam ya salam Serigne Moustapha Sy.
xasirooy xasir xasir dem na tool Sëriñ Moustapha Sy xasirooy xasir xasir dem na tool Sëriñ Moustapha Sy xalifa di tool bi bay leen ba docteur yi mooy liggéey alors bu damee ca waari mbay si gori bay sangam xalifa di tool bi bay leen ba docteur yi mooy liggéey alors bu damee ca waari mbay si gori bay sangam tolu diine ji doon ne bëgg a fooy jag na tool sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha waaw ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ni ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul walla bu koy def nag day fekk yëguma ko